بعد الهزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الهوقلة الشيخ أحمد القديم Mbàkke yow lay waxal waxuma keneen te fas yéene loo àndul duñu ma ca seen yéene ji nag rekk laa am du sama njàmbaar fu ñu la dul sante jarul kenn di ma fa xaar te nag dama jóg di wax ak waa Sénégal parti de la vérité ñun mooy sunu gaal di leen wax ni maa ngi waaj fas yéene jihaad réew mi duñ ko bàyyi nii faw ñu jihaad révolution ba ma waxoon moom la may dëggal te bàyyiwuñu kenn nun ñëpp la ñuy waxal Mbàkke yaa may seede ndax yaa ma tax a jóg man mii di sab jaam leneen taxumaa jóg leneen du ma tax a jóg man mii di sab jaam leneen du ma tax a jóg la nga waxoon nasaraan yi mooy sunu ngànnaay amuñu lu nuy jaay waaye noo ngeeg sam jaay la nga waxoon nasaraan yi ca Gabon ni leen hada lisani wa hada tafakkuri man xadami jaxala fawxa askar foofu la nu nekk fii ak ñaari at nag bëgg nañ lépp leer te nga baaxinu nun ñëpp ba kenn bañ a réer maa ngi lay dégloo ci sa xalifa bii bu ma jógee ca moom danaa wax ak àdduna bi wasalaamu ala man ittabaal huda